أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ñëw si suñu darsu si kitaabul ajurumi moo tax fi mu ne mulaxasul iraabu taqdir iraabul muqaddar mooy iraab bu nga xamante dañ koy taqdir moom lañ nekkoon sànq darsu buy weesu ñu ngi doon si fiilul mu'talul aaxiri léegi nag boo xamul lan mooy muqaddar comme nañ koy waxee woon rek irab imma lafzan wa imma taqdiran léegi mu ne huwa boo xamul lan mooy muqaddar mooy huwa taqdirul xarakati mooy dañuy dogal xaraka bi mooy maas bi ala axiril kalimati mooy si mujjantelu baat bi ay adamu zuhuri xarakatil irab ala axiril kalimati mooy irab bi du feeñ si mujjantelu baat bi mooy maas bi du feeñ si mujjantelu baat bi wa zalika loolu nag ida kaana axirul kalimati xarfu illatin loolu nag boo ko déggee rek day fekk mujjantelu baat bi day nekk xarfu illa moom moo say nekk xarfu illa nag salaasatu mooy ñett yooyu mooy waaw wala yaay wala alif léegi nag suwaat xarfu illa bi mu nekk si ismu wala mu nekk si fiilu bu nekkee si fiilu ñu tuddee ko ismu ñu tuddee ko mu nekkee si fiilu ñu tuddee ko fiilul mu'talul aaxiri léegi nag bu nekkee si ismu foofu soit ñu tuddee ko ismul maqsuur wala ñu tuddee ko ismul manquus bu fekkente ne alif moom moo nekk si mujjantelu ismu lu mel ni Muusa foofu dañ koy tuddee dañ koy wax ismul maqsuur bu fekkente ne yaay moom moo nekk si ismu moo nekk si tur foofu ñu tuddee ko ismul manquus lu mel ni qaadi wala muhaami léegi nag bu fekkente ne nag si fiilu la nekk ñu tuddee ko fiilu mu'talul aaxiri soit mu nekk mu'talul aaxiri bil alif wala mu'talul aaxiri bil waaw wala mu'talul aaxiri bil yaay léegi nag moo tax mu ne yadxulu nawayni min anwaa'il kalaami léegi nag yadxulu mooy dina dugg nawayni mooy ñaari xeet min anwaa'il kalaami mooy si xeetu wax mooy ñaari ismul mu'talul aaxiri ak fi'lul mudaari'u mu'talul aaxiri ñaar yooyu moo am léegi nag mu ne la ismul mu'talu bu fekkee ne ismu bi nga jël nag foofu ñett la soit mu nekk ismul maqsuur foofu i'raab bi dañ koy taqdir gis nga ismul maqsuur mooy ismu bu nga xamante ne tur bu nga xamante ne mujjanteel ba alif la lu mel ni Muusa gis nga lan mooy ismul maqsuur mooy ismun aaxiruhu alifun laazimatun qablaha fathun mooy tur bu nga xamante ne daal alifun laazim moo nekk si mujjanteel ba te lu ko jiitul mooy fata nahu lu mel ni Muusa gis nga lu mel ni Muusa gis nga Muusa Isa léegi xukmuhu lan mooy attem si wàllu irab foofu boo koy atte si wàllu irab foofu tuqaddaru alayhi alxarakaatu irab kulluha li taazur foofu mbooleemu xaraka yi si irab côté irab da nga koy taqdir bu nekkee marfuun nga ne marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhurihi at taazur bu nekkee maf'ulun nga ne wa alaamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alifi manaa min zuhuriha at taazur bu nekkee jaar majruur lu mel ni maratu bi Muusa tamit noonu la jaar majruurun wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala al alifi manaa min zuhuriha at taazur jeex na kon daal ismul maqsuur ñetti xaraka yëpp dañ koy taqdir si alif bi loolu mooy atteem moo tax mu ne hukmuhu tuqaddaru alayhi alxarakaatu al iraabi kulluha li taazur ñaareel bi mooy ismul manquus lan mooy ismul manquus mu ne ismun aaxiruhu yaaun laazimatun maksuurun maa qablaha mooy bépp tur boo gis mujjantal ba yaawul laazim nekk fa te lu ko jiitu dafa kasara moom moo ko jiitu naxu lu mel ni muhaami gis nga lu mel ni muhaami boo xoolee mujjantal ba yaay la te li jiitu yaay bi mooy mii bi danga kaa kasara muhaami gis nga qaadi gis nga mabaani maadi gis nga ismul manquus lañ koy woowee léegi boobu lan mooy attem si wàllu irab mu ne hukmuhu si attem si wàllu irab tuqaddaru alayhi dammatu wal kasratu li siqalihima mooy tuqaddaru alayhi dammatu wal kasratu li siqalihima mooy damma ak kasra dañ koy taqdir si irab dañ ko taqdir si yaay bi parce que li siqalihima parce que ñoom ñaar dañoo diis masalan boo nee jaa al muhaami gis nga jaa day nekk fi'l maadi muhaami day nekk faa'il marfuun waaye foofu da nga naan wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax parce que mun a wax muhaamiyu damma bi day diis ci kaw yaay bi kon foofu i'raab bi dañ koy taqdir
wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax manaa min zuhuriha astiqalu gis nga wal kasratu ak kasra bi bu fekkente ne nee nga maratu tamit da nga naan bi muhaami ngay wax maratu bi muhaami gis nga bi muhaami foofu tamit mun a wax bi muhaami yi kasra dafa diis kon foofu tamit iraab bi dañ koy taqdir foofu da nga naan wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha astiqalu loolu mooy atteem waaye nag côté nas ba nag foofu day feeñ waaw boo nee raaytu da nga naan muhaamiya foofu nas bi day feeñ parce que fatha si kaw yaay dafa oyof kon foofu day feeñ foofu day nekk wa alaamatu nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi ñetteelu tur bi rek mooy ismul mudaaf mooy mooy bu ñu doon jàng mudaaf boo xamante nag ismul mudaaf ilal yaay mutakallim mooy mudaaf bu nga xamante ne dañ kaa idaafa si yaay mutakallim voilà lu mel ni xulaamun boo bëgg a sama doom da nga naan xulaami gis nga xulaami kitaabi abi ummi gis nga sayaarati foofu da nga naan foofu xukmuhu boo koy atte si côté irab tuqaddaru alayhi xarakaatu irab kulluha foofu tamit mbooleemu kii dañ koy irab foofu mbooleemu xaraka yëpp dañ koy taqdir si yaal mutakallim masalan nga ne jaa ñëw na gis nga jaa ñëw na xulaami gis nga xulaami day nekk faa'il marfuun waaye nag wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun ala ma qabla yaay mutakallimi gis nga ala ma qabla yaay mutakallimi mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi harakatil kasratil munasabati lil yaay gis nga bi harakatil kasratil munasabati lil yaay loolu mooy iraab bi gis nga voilà boo nee raayt tamit da nga naan raaytu xulaami day nekk mafulun bihi mansubun wa alaamat nasbihi gis nga fathatun muqaddaratun ala ma qabla al yaay mutakallimi mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi harakatil kasratil munasabati lil yaay boo nee marratu tamit bi xulaami ngay wax bi xulaami day nekk jaara majruurun wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala ma qabla al yaay mutakallimi mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi harakatil kasratil munasabati lil yaay jeex na kon ñett yooyu moo am voilà ñetti tur yooyu la ñuy taqdir seen iraab ismul maqsuur ismul manquus ak ismul tur bu nga xamante ne dañ kaa idaafa si yaay mutakallim léegi la ñëw si beneen bi mooy fiilul mudaari mutul aaxiri mooy yuñ jàngoon ñett yooyu al mutul aaxiri bil alif ñëw am na ak mutul aaxiri bil waaw ak mutul aaxiri bil yaay léegi mutul aaxiri bil alif lu mel ni hukmuhu lan mooy atteem mu ne tuqaddaru alayhi dammatu wal fathatu mooy bépp fiil boo gis mu nekk mutul aaxir bil alif ñaari iraab kese la ñuy taqdir si moom mooy damm bi ak fata voilà lu mel ni yas a wala nga ne lan yas a gis nga yas a day nekk fiilul mudaari marfuun wa alaamatu rafihi gis nga wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun ala alif ngay wax mana min zuhuriha at azzur boo si dugalee lan mu nekk lan yas a lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin yas a day nekk fiilul mudaari mansubun bi lan waaye wa alaamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala alifi mana min zuhuriha at azzur voilà bu fekkente ne lam moo si dugg rek foofu xarfu illa bi la ñuy effacé nga ne lam yas a gis nga lam yas a gis nga kon ñaari yooyu la ñu fay taqdir mooy damm bi ak fatha beneen bi mooy al mu'talul bil waaw mooy mu'tul aaxir bil waaw mooy fiilul mudaari mu'tul aaxir bil waaw hukmuhu lan mooy atteem mooy tuqaddaru alayhi dammatu faqat mooy damm bi kese lañu taqdir si moom mooy bépp fiil boo gis mu nekk mu'talul aaxiri bil waaw damm bi kese lañu taqdir si moom kon foofu fatha bi day feeñ voilà lu mel ni yad'u yamhu gis nga yad'u day nekk fiilul mudaari marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal waaw mana min zuhurihi astiqalu ngay wax léegi nag boo si dugalee lan foofu fatha bi day feeñ parce que fatha soo ko tegee si kaw waaw day oyof diisul foofu diisul bokkut ak damm si kaw waaw day diis moo tax ñu taqdir iraab bi mais fatha boo ko tegee si kaw waaw day fa oyof nga ne lan yad'u gis nga lan yad'u gis nga lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaalin yad'u day nekk fiilul mudaari mansuubun bi lan foofu wa alaamat nasbihi fathatu zaahiratun ngay wax dafa mel ni nga wax ne lan yazhaba voilà beneen bi mooy al fiilul mudaari mutul aaxiri bi di yaay lu mel ni lan mooy atteem hukmuhu foofu nag mu ne la tuqaddaru alayhi dammatu faqat moom tamit iraabu damm bi kese dañu taqdir si moom lu mel ni yaqdi yamsi gis nga yaqdi yamsi foofu tamit da nga naan ne fiilul mudaari marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax mana min zuhurihi astiqalu foofu tamit damm boo ko tegee si kaw yaay dafa diis moo tax iraab bi damm bi ñu taqdir ko si yaay bi mun a wax yaqdi yu yamsi yu yabni yu day diis waaye bu fekkente ne xarfu naasi moo si dugg fatxa bi boo ko tegee si kaw yaay bi dafa oyof kon foofu iraab bi day feeñ nga ne lan yaqdiya gis nga yaqdiya day mel ni fi comme ni ngay waxee lan yazhaba day nekk fiil mudaari mansuubun bi lan wa alaamat nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi kon lii mooy atte insha allah bu ñëwaatee nag ñu ñëw si tadrib ala iraabil muqaddaratil mujaabun anhu kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah